waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy téeméeril bi ak ñaar fukk muy numéro 120 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ci waxtaan yi weesu ñoo ngi woon ci jaam bi bu bëggee doon xaritu borom bi tabaraka wa taala fu mu jaar doon ko am himma mooy ni muy xalaate doon xalaat yu rëy ba pare mbir yu rëy yi mu di ci def jom ak fulla ak fayda ngir am ko ñu duggoon ci misaal ci ñu baax ñi ndaka lañ doon amee pas-pas ak jom ak fulla ak fayda ci daw ci jëm ci xam-xam tey ñu gën a xóotal ci buntu boobu ndaxte xam-xam daal boo ko dee seetlu mooy buntu bi nga xam ne bu la ci yàlla dee ubbil daf lay daal di ubbil mboolem buntu yiw yépp waaye bu la ko tëjalee moom kooku dafa mel ne nëmmul ci yow aw yiw comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin nee na ko yàlla namm ci yow aw yiw daf lay déggloo diine kon xam-xam diine lépp lu la ci yàlla gën a jox rek gën laa tawfiqal nga gën caa jëm mooy namm na ci yow aw yiw wu rëy xoolal suñu baay Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu dafa wax ne dama amoon ab dëkkandoo boo xam ne dañ daan wuutante maanaam ñoom dañoo amoon ab tool boo xam ne ma nga nekkoon ca awaali mooy ca Madina ca côté janub ba nee na dañ daan wuutante maanaam tey moom Baay Umar ibn al-Khattab moo fay toog ba kii ñëw di jël ci xam-xam maanaam pour li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale mu mokkal ko bu beneenee moom mu dem suñ Baay Umar ibn al-Khattab ñëw noonu lañ doon def nga xam ne bu bii kee mooy nekk ca tool ba di fa liggéey kii ñëw jàng ci xam-xam bu ëllëgee kii dem kële ñëw jàng ci xam-xam ndax rek bañ dara raw leen
suñ baay Abdullah ibnu Abbas nga xam ne moom lañ naan xabrul umma mooy kaang fóore xeet wi boroom xam-xamu xeet wi ndax yàlla daf ko joxoon xam-xam bu bare bari bokk na ci saxaaba yi ëpp xam-xam ci saxaaba yi ëppoon xam-xam ci la bokk. nee na bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génni àdduna dama wax benn waay ci waa Ansaar ne ko nañ dem laaj saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy laaj leen xam-xam dem jàngi ci ñoom ndax ñoom day tay ñu bari lañ. nee na kooka daan ne ma yow Abdullah ibn Abbas daal yéemu naa ci yow ndax dangaa jàpp ne nit ñi dana yàgg bañ aajowoo la. nee na ma daat ko fay bàyyi man daal di dem di jàng xam-xam ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na léeg-léeg ab xadis dana ma dikkal boo xam ne maanaam dañ koo jële ci kenn ci ñoom ma daal di ñëw ca buntam fekk ko muy nelaw ma toog ca bunt ba di ko xaar ngelaw li di yëkkati poussière bi di ma ko xëpp waaye foofa laay toog ba mu génn bu ko defee bu ma gisee mu ne ma yow mi nga xam ne yaay doomu baay taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom Abbas mooy baayam te Abbas baay tax la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne bu ma gisee danaan ma yow mi nga xam ne yaay doomu baay taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo la indi lu teewoon nga yable man ma dikkal la. nee na ma ne ko déedéet man maa gën a yay ci dikkal la. nee na ma daat koy laaj xadis boobee ma dégg maanaam ba noonu lay def ba am xam-xam moom suñ baay Abdullah ibnu Abbas. tukki ngir sàkku ji xam-xam lim leen jaraloon mbir mu yéeme la. al imam al Bukhari rahimahullah dafa wax ne Jaabir ibnu Abdullah ci saxaaba yi la nee na tukki na luy tolloog doxo bu weer ndax di sàkku ci benn xadis kese maanaam benn xadis la bëgg a jële ji ci benn cheikh mu tukki loo xam ne ku ko doon dox weeru lëm danga ko dox ngir àgg foofa. Abu Ayyub al Ansari tukki na jóge Madina ba Égypte xam ngeen ne distance bu sori la dem ca Uqba ibnu Nafi ca Égypte ngir rek mën a dégg ci moom benn xadis bu mu déggee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba mu àggee mu dégg ko Uqba nettali ko xadis bi mu daal di fobowaat ca saasa daal di del si Madina nga xam ne kon tukki boobu nga xam ne ni mu soree lool dara yëkkati wu ko woon lu dul benn xadis boo xam ne daf ko doon dégg ji ca ka ko dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saïd ibnul Musayyab dafa wax ne daana tukki ay fan ak i guddi yu bari ngir di sàkku ji benn xadis kese maanaam dégg ci ab cheikh ñu ne moom kat am na xadis bu mu yor boo xam ne masalan da koo dégg ci yonente bi wala dara mu daal di jógee fi mu nekk dem ca kooka te fekk kooka fu sore la nekk ngir mën a dégg ci moom xadis boobee noonee. Abul Aliya dafa wax ne ñun de dañ daan dégg ne kenn ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day am na xadis masalan bu muy riwaaya bu muy soloor di ko jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na te fekk ñoo nga ca Basra ab dëkk la ca Iraq nee na ñu daal di tukki dem ba Madina daal koy déggee ci seen gémmiñ maanaam tukki boo xam ne yaa nga jóge ca Iraq dem ba Madinatul Munawwara diggante boobu nga xam ne ñaata kilomètre la ngir dégg lan benn xadis yooyu nga xam ne dañ koy dégg ci ña ko jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ñoom noonu la leen xam-xam jaraloon
moo tax al xaafis ibnu kathir ci bi muy tarjumaal imam Bukhari dafa wax ne moom day al imam Bukhari da doon tukki dem ci fépp foo xam ne maanaam sëriñ yaa nga fa ñiy jàngale xadis ci réew yi nga xam ne mën na faa dem maanaam fu mu dégg ne ab sëriñ buy jàngale xadis maa nga fa rek tukki na dem fa ngir jël ci moom. looloo tax jëlee na ci luy tolloog junniy sëriñ yoo xam ne dem na jànge ci ñoom maanaam junniy cheikh yoo xam ne dem na jànge ci ñoom. ñu bàyyi xel fii ci langage bi maanaam sëriñ buñ ko waxee ci langage su borom xam-xam yi mooy ka toog di jàngale maanaam koo xam ne dafay jàngale. ñoom seeni jamono nit ki day jàng xadis masalan ba mokkal ci lu bare bari bu ñuy jàng nag day ànd ak jàng amaale càllale maanaam xadis bi ci kan nga ko déggee kooka ci kan la ko déggee dañ la koy joxaale ba mu àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu ko defee moom day toog di jàngale nit ñi di ko ñëwal jóge fu ne nag ci àdduna bi bu ko defee mu leen di nettaliwaat xadis yooyu mu dégg mu jàng ñoom it ñu jëlee ko ci moom ku ko jëlee ci ñoom ba doon borom xam-xam yow it toogaat di jàngale ñépp di ñëwaat di ko jëlewaat ci yow. noonu lañ def ba xadis yépp tey ñu xam ko takk ko. masalan saxaaba ba mooy dégg xadis bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi saxaaba bi toog di ko jàngal ay nit comme taabi'un yooyu ko dégg ci saxaaba yi nit ñi dañ daan ñëw ci ñoom fu ñu leen mën a dégg ngir di dégg jël si ci ñoom xadis yooyu nga xam ne moom lañ jànge ci saxaaba yi. ñooñu noonu doon dégg ci ñoom it buñ déggee ba bari le dañuy toog nit ñi di ñëw ci ñoom di ko dégg comme masalan imam Malik ak imam Ahmad ak ñu mel noonu xam ne dañoo mujjoon nga xam ne ñoom ñooy borom xam-xam ya gën a mag nit ñi di jóge fu ne di ñëw ci ñoom di jël si xadis yi. bu ko defee ñuy jëlee ci ñoom it buñ demee ba am ci lu bare bari ñoom it toog nit ñi ñëw ci ñoom di jëlee xadis yi ku ci joxe nag xadis da ngay waxaale ki nga ko jëlee masalan danaan jële naa ko ci masalan bu doon imam Maliga danaan jële naa xadis bii ci sama sëriñ bi tudd Naafi' jële ci sëriñam bi tudd Abdullah ibn Umar muy saxaaba ba noonu la saxaaba ba jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci càllale yooyu ñuy joxe ci la ñuy xamee ndax xadis bi wér na wala wérul ndax lu tax dañuy xool ñooñu xadis bi jaar ci ñoom ñan lañ dañ leen di jàngat mu xóot a xóot buñ gisee ne ay nit ñoo xam ne ñu dëggu lañ woon ñoo xam ne xamuñ ci ñoom yenn ci ay caaxaan ak ñoom seen yooyu maanaam am na ay règles yu bari yu borom xam-xam yi teg yoo xam ne dañ leen ci xool ba gis ne ñii de ñu ko matalañ ñu door a nangoo jël seen xadis ne boobu xadis bu baax la. encore ginnaaw bi ñu xoolee ne xadis bi it ñi ko soloo ñëpp nii lañ ko soloo kii ñëwul wuuteeg ñoom ay xam-xam yu xóot la mooy xam-xam xadis niñ koy nangoo ak niñ ko dul nangoo. kon borom xam-xam yi coono bu rëy boobu lañ ci def moo tax ñu am ci lu bare moo tax léeg-léeg da nga ci daan gis koo xam ne lim yor ci xadis lim mokkal ci xadis ay junni xadis yoo xam ne yépp da koo mokkal ci boppam da koy tari nit ñi di ko jël ci moom. encore yi dañ ko doon bind ci ay téere. xadis ak jàngi xam-xam jaaraloon na leen di tukki ay tukki yu metti yoo xam ne lu ne lañ ci daj. masalan xoolal al imam Abu Hatim xam ne ci kàngami borom xam-xam yi yu mag yi la bokk rawatina ci lu aju ci wàllu xadis. xoolal tukkim bu metti bi nee na dafa doon tukki ànd ak ñetti gaay ñu jël géej gi biñ demee ba seen yóbbal jeex nga xam ne am nañ ci géej gi ñetti weer seen yóbbal ak yépp jeex
daanaka amatuñ luñ dundee ñuy taaba ba yàlla dogal ñu àgg ca tefes ga xam naa dañoo jëloon bato wala dara ak gaal wala dara bañ génnee ca géej ga ñuy dox nag ci jéeri ji dem ba nga xam ne yoratuñu sax ndox nee na ñu dox guddi ak bëccëg kenn ci ñun lekkul dara naanuñu dara deuxième fan ba noonu lekkuñu naanuñu parce que amuñu luñ lekk ñetteelu fan ba noonu nee na daal bëccëg gi dañuy dox bu guddee ñu tëdd nee na nag ñu dem ba néew doole lool ndax xiif ak mar noonu lañ def ba ci ñetteelu fan ba kenn ca ñañ àndaloon moom jékki-jékki xëm daanu ñu yëngal gis ne xam na ñoom it mënuñ ci dara parce que mënuñ koo gàddu parce que dañoo xiif ñu bàyyi ko fa dem biñ demee tuuti moom al imam Abu Hatim mi moom it mu xam daanu ka ca des continuer buñ ñëwaatee ci dars bi di ci topp ñu àggale qissa bi ndax dafa xaw a gudd te waxtu wi ñu mayoon jeex na subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع